Boka si ninje ka am vaccine COVID-19 bi contante la ci man dig dune ñu bari dinañ ko am ci djelben bi lima am pour wax askan bi moy ne degala COVID vaccine bi niñ ko defare gaawna waye gaaw bi li tax lolu moy ne dañ am technology mo advance fi nek ni jangat yiñ def ci gannaaw gist yiñ def ci gannaaw mo waral tay li ni mu gaaw nge ñaax nit ñi di len wonne vaccine bi safe nak dina am ño xamne dinañ febar dina am ño xamne dina am yu ñu yek waye lolu dafa normal ci any vaccine buñ la jox rek lolu daf ci boka ñuy ñaax ñep nak ñu geena ci ñu jël vaccine bi sa yuñ leen oyé pour ñu def ko pour ñu ar suñu réew mi ñu délu waat ci suñu jaama ji ñékkoon man la Aissatou Diagne jël na ñël bénni pengu COVID vaccine bi di haar ñaarël bi.